yow Dip may ma ko ma waay kii dafa jaayante ñoom de mel ni werante ak muuma gis nga yoo ci tuunu gaynde samay nelaw yàq luñ ma sekk koog ñu ne gën a dee te ba léegi daane luñ ma pour ma bëre foog mu fay pardon fils ne mbaa tuuma clash ma dafa xew non jéem ko dafa xew waxu picc samay nopp graaw na rab yu mag ci teew ndax kum ci jàpp ci ñoom ba bàyyi nañ ma xas ne dama nekk man la baasi xaw ma ndànk sama biif yëpp a historique fiis da nga xiif ok mais bii biis da fi sori te fii du fi chiit yor kanif di soru pistolet kii ku fi ñëw pour picoré say dunku lañ fi décoré munoo teg tànk fi ma jaar bu temps jox naa la tutoriel xamee nga logo bi wol sa supérieur mu ñëw ndax duma wax ak go bi fiis bàyyil soo bi team bi rek nga fan bu jaay fier yu xul ci kaw woo nga sa show jam ko sa son bu gën a tàng mu yëngal bopp bu may la suuri nee la naa nee la dil bi ñëw na bitch ñu ngi fepp seeni tête yes boo dee old school ma suusal sa nak yee boo dee new school ma suukar sa laax ñoom ñoom xam nañ kuy buur sama mbuur alternance rap game bi yëpp makki teg ma ayes xamal leneen du ma waay fay naa la bu yàgg yaa ma taal dégg na yaa ngi may subliminal foog ne na la taal li de sa papa la ma taal fils du mag yow da nga juum Dip may ma huur ba tey gars yi dama cool ba gars yi xaw fat ku ci teye maa ngi duur bu dee sa objectif ak baax sa jëndi sans texte ni nga yox la mbalul na la calme apparemment t'es trop excité bitch amal rek ndax si tu fais le fou tarmbe biri la sa nekk teli la sa pet te ni nga tarmbe ni élève ak met tarmbe ni MC bu mënul ak Dip 15 tarmbe ne ku xam ñu lay ximmali te tarmbe dam lay dimbali tarmbe ci sa taat mel ni infirmière bi sauvé li arrête de conneries ma tooma ennemi doka naan bu ko sombi maa leen man dafa leer ni bokku bàyyi sijéri bi péjal gauche bi droite bàyyi sa pulvérise tarmbe mu sedd guy mel ni Sibérie